tabax nay keur ci souf ci xamal nañ ni sank won ngir bu borom am takal ci rew mi tangul fa ci dunya ma cheikh fula gis kamam ci bo borom am da dar bani kek moy bani ñam ci wet dem jambar gu tar teragal borom am woyef bani toy di bani kan ci la rat bani dom sa sapat borom am te sawar te le fop te yaatu te xew te am ngor ta budul jele lu ma am jox borom am defa jof xorom du waxati riul bari tagin ci ku mu gis ngir borom am du xej ak sen do ay bokam du jambu ku ñu mu ter digel la nga xam borom am du xaste yore ñakul bay fayanto du do war ma ki bokam mba borom am du rummi du rok du jann du xoti setir dala yaatal fa la nga melni domam du mat du fecci wolere musula worni du xadi du nagu yermane ngir borom am du bew du bajantu day waro ko waré du jeng du fakki masam mba borom am du retan nit du par parlo du sot nit du yaqku der du tas nit ngir borom am ñangi way ji koy yone lola boy mané fulalim ñala ya borom fulila sé ci waji melni mimbeur wolof na ca kaw djidis na ca bir boromam ni rasé ci kuy fop alquran di def ci tax di talif ngir boromam fulila serigne bamba buy way xaraf wu mu def arif di beug ak borom sonu raseti ko buy dox du gesso lay rom dirimi dem ci mirum borom jey sunu raseti wa yo xamne fu mu tew ku op mu fat ku dem yeugal borom ku bañ bi xutbu bay rasi morom du gis ku ni mel ci ji jamono ay borom ci chefu ko won ca gane weyon ca bawon ca xarnu yi muy jëm du ci ñaw moromam ku weddi ba da nga bëgg ni may moromam na def limu def te wax limu wax boromam ba nga dox limu dox ci riwi gabon ye congo ci ay nonam ba delu ci ay moromam te sa ko ko melne cheikh rafaja ahmad ndumbe ma lampu boro banu xam boromam te sakel leni mbolo faw yu def te tagat len badunu mana moy boromam te bu mu di ngat serign ci bu mu fayanto te bu mu bengir ku koy gotti moromam te bu mu xass nit te bu mu jow mu rama ji te bu mu fen bu mu dogo bogang moromam te kan nasaxat ligeyal ngeen ji yenen te bu mu tere muy taxaw faratay boromam da day xam booti xol xam beeti nit di sa fara ragi xol di xalam boromam te gal na saxal ji haari bakkan ci boppam te muñ ci sa naqar te ragal boromam te bu mu digle ko haaye ci wàll bakkan di woote fa kaw te biir ba gisul boromam ngay lim doy naa yow Musa taxawlul ba tey jëfagoo lo ma dasa jay boromam su ngeen deglu won ray ji ñu la bi rek gaay baax ma la bi la gaay baax na lay wala baaxul ci ri day sawal ko baax ko ray bay da mo ne bu ndayam ma bayam bu baax mo
monde kon legi mo ngi moy ndax yow fali anna fiqiyani di moy di wi di no ngi ci l'islam di wara gasha di way ba far no ngi wax lo xamne yaram ya waxtiko ta kent war na jam ne yalla ni fashkuru te jantay waral ngollem nangi amel nañuy gëro te muñ warna bepp jam ne yalla ni fasbiru te daw jëm ci yalla gënde yalla ni insiru ko daw sante muñ am lon suñu naw la hamtiko dala fasna yir man moy jaw mala dala khayru qalqu llahi ali muhammad te doy lo sirin bamba walis ñep tay xey fu la mada digal yar fa do dali fi tay tag mada ku koy yuhmal ni len ko man ma di japp ko te la wero ka nam wo damay way di werwal di boole tag joy mbeurma sa xol di war wari sumay beugam mis sumay beugam mis rangoni valyu di tarjari sumay beugam mis rangoni valyu di tarjari sama nawu di rop sa fi wi ja xal fir firi mare waaju jo xamne wedal wa raw nako waxal gay may gote ga soufen jaw takam nenen innakum humjun wasumun mahal bakan men gumba ceutir gañi jaccar bulen gëm taxalen jappalen serin bamba zenutum du mo gën palantuy lambatuy mi batek te way ga wada Mustafa serigne bamba mut la jomba way ku koy jomba way buntam lañuy tejj ba dootul wey te man geegi may douso ca mahna ya la ko fat di ngeen di wolof mo te ma def koy harab yu reey te bamba yu wolof su bepp yaram ba geegi ko bu yaw mal xiyamé bu yaw mal xiyamé baba ara ku koy waxam dawa serigne touba do tax ba xala bu adam teru wala fop bu yaram ak wax yi yeppayam lu jom ngir rasulullahi batin ba safar ana xel mi mo xamne ana xel mi mo xamne yaram ya soutiko kala yirma ngi tax kay lu gay wax yi tagalo du ante rasulullahi lamni takalo nda baxam mi motax alquran waji togalo ni lamni mamam yey quraishin di jallalo ni le tax ba furhan ndim ci yaram ya watuko te lamni musa tax ba tawre ta sa xorom te lamni hisa tax ba injil dib ceram sa bura waral daud sa bura waral daud sabura waral daud lamni wa melni lem buda jang nit ñeek dina yeek rab yi bokku gem ko xam li ma wax du suxlu way kat ba goti ko defu kay re man la nané ba ba tar sa te da no xugu ci bi do bamba bay xelni ndox mu neex serigne bi di geejug yalla serigne da di geejug yalla serigne da di geejug yalla nextil ba melni neex serigne ba limba jey booti biram mo ngi teex serigne bamba mom ba timba sayir sa yakko du do war ndaw du merlo ma munu gantelay dekkam ha ma yalla du xasni ci wa karam demul xaju ko fop sahiram sangi batinam xani nit mbirum biram xani nit mbirum kawam mirum sahiram ak batinam da yak ko taxna la banta bi yalla ya waji may sewal ne gam gis nga kem cheikh bamba mi tax ma diggewal ku sempal te selal
natango mom beulef ci sun ci bokam yi ma jambri ma gaay yi koy dikkal ke yoddi mer mo xamne mer yep wet nako ne ke yoddi mer mo xamne mer yep wet nako deug bamba diinem ja bi jaaw ba yokku joku te diinem ja an mandom ga am am ba dakku ko ci xam xam ba ak selal ga sañ sañ ba yakku borom sahir ak batin la borom sahir ak batin la motax ñu top ko li le tax ma wuti gayu reey sewal wolof wolof ya ñi semal nari da jang bay wolof serigne bamba mo gën nar ya jangon ba wonu lif ñu wex ñaangi koy ramal ñu ñaangi daw di jëf serigne fi feñal jexu gannar ga xamtiko du gona melawu cheikh bamba du gona melawu cheikh bamba du gona melawu cheikh bamba mba xabu wolof du feñ ne mo mel melawu yonen ba wa mak diko ji mohammed abdullah ngiraw banam la xey dala la xey da defal la o be ya ki xey ku ñew ñu bu may ko xamne ma man ya am ci go dunya ni tol neew fel fi mo mba jaw duñu teñ borom ay teñdeñ xamne wu leena wore mi teñ li le tax mu wute borom ay teñdeñ xamne wu leena wore mi teñ li le tax li le tax way bax na ñepp bur melay bamba xar ba xam yi melay bamba xar ba xam yi jaaxal na gañi bir bañan kaw ñu ak ñu suuf ña na yalla ya di bur li le tax mu da melay bamba xar ba xam yi jaaxal na gañi bir bañan kaw ñu ak ñu suuf ña na yalla ya di bur Serigne Sadio jalo na xeyna jankna